بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkale si weeru koor bu tedd bi. depuis timis ñu ngi doon def ay recherche lu jëm si weer bi. njalben bi am na ñu ma woone ma soxlawul ñuy xool sax comme Saoud suba ñoom julli wuñu suba ma ne leen bokkuñu, ku nekk ak gis-gisam la. ñu nekk di laajte di demee ndànk. am nañu ay xabaar yu bari yoo xamee ne fii suñu jëmee si biir réew mi fii am nañu dëkk bu ñuy wax Diop de mu ngi nekk booru Njum kaw Njum 20 kilomètres de Njum. foofu imam bi mu ngi tudd Haruna Diop moom si boppam wax naa moom téléphone nee na ñoom gis nañu weer bi foofu moom ak waa ay këram. ginnaaw gi daxasal wooma ne ma dëkk bu ñuy wax Dubange foofu tamit si boobu diiwaan la rek soriwul. ku ñuy wax Moussa Ba woo na ko nee nañu gis nañ ko foofu. kër yu bari lu mat juróom-ñetti kër gis nañ ko foofu. Wuromale tamit gis nañ ko foofu. ku ñuy wax Hamadi Kajjatel gis nañ ko foofu ak Hamadi Ba ñoom tam nee nañu mbooloo mu rëy lañu fii si Sénégal. ginnaaw gi ma jokkoo ak beneen commission bi li leen laaj ñoom tam ñu ne ma Kaolack wetu Kaolack am na dëkk bu fa nekk ki ko gis ki ñoom xam nañ ko, doy na leen. ñu ne ma dañ may jox numéro téléphone am man de leen soxlawul, comme doy na leen rek man tam doy na ma. kooku jotuma wax ak moom mais ñooñu nee nañu kooku ak këram waa këram yëpp gis nañ ko. ginnaaw gi ma woo Mali suñu waajur bi fa nekk ci Thierno Mahi Tall mu ne ma moom tam gis nañ ko Mopti Gao Tombouctou. am ñi ma jox information Côte d'Ivoire tamit gis nañ ko foofu. Niger gis nañ ko foofu. kon nag lii jamaa mustafida la, mbooloo mu rëy la ñoo xamee ne wuute nañu bokkuñu fu ñu nekk. kon ñun day décider nañu ëllëg incha allahu duñu woor su soobee rabbi dañu arrêté fii koor gi di ñaan yàlla nañu yàlla nangul ñuy continuer yi tamit yàlla na leen yàlla nangul. doylu rek la, ku si doylu jullit nag dañu war a doylante. ñun lii doy nañu incha allah. waxtaan naa seeg xalifa bi mu ne ma jëlal sa responsabilité, yow yaa xam noo koy waxee wax ko incha allah. ma ne la comme man maa waxoon ñu woor maa ngi waxaat tamit ku mu doy mun nga dog, ku mu doyul tamit mun nga xaar ba beneen bés boo xamee ni am nga si certitude nga dog, ndax woor ba su ko julli su wóoree kooku moom dañ ko tere incha allah. di ñaan yàlla nañ yàlla nangul, di jéggalu nag si responsabilité bu rëy bu toll ni di ko jël di wax, mais man tam dama doylu rek yaakaar moo am. kon nag maa ngi leen di wax ku jot yëpp na jottali keneen, ñu bañ di woote nga dégg ko ba pare di woote waat di wax ne man de dégg naa diw mu ngi wax ne nee na wax nga li ma wax li man maa ko wax. ku ko déggul na jël audio bi yónnee ko. ñu bañ di fanaana woote ba fajar toog di woote ba fajar. lii doy na incha allahu. yàlla nañ yàlla may fekkee déwén, yàlla nañ yàlla jéggal. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى على ما أسبغ علينا من النعم وبسط لنا من الجود والكرم، وأصلي وأسلم على الوسيلة الأعظم والحبيب الأكرم سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ذوي المزايا والحرم. بك جلد يتدي نيوى الحمد لله رب العالمين. كم نكو نيب ديجي lañu ko déggee waaye nag ñu am ci lu ñuy wax masaadir mawsuuqa ak taxqiqaat muhaqqaqa, mooy source bu wér, enquête yu leer. ci laa woo yëkkati sama téléphone woo ndey mbill ji nga xam ne moo jotale xabaar bi muy Serigne Saïd Darame ca Kaolack, te ku ne xam na ne li jàngee ci moom te mokkalee ci moom alquran bari na. muy denc suñu rakk joo xam ne ñoo bokk benn baay. ma woowaat doomam bi nga xam ne mooy taaw Mouhamadou Lamine, woowaat sama jarbaat Ablaye Darame bi nga xam ne maag yaayama bokk baay. woowaat ñeneen ca daara ja laaj leen mbiram weer woowu audio biñ dégg ne sëriñ bee ko wax
ñu ne ma ñun ñii ñoo ko arrêté te ñun ñii ñoo gis weer wi kon yéen groupe Fass Thiakho yéen ñi ma doon woo di ma ci laaj lu ma ci xam def naa ci ay enquête yu wér ba jot ndeyi mbili ci ki nga xam ne mooy kilifaak jotaay ba ak ña ko gis ñu wane ne gis nañ weer wi noonu nit nag lañ ko gisee woon ñoom ca koor ga ñu wax ñu ko ñu dogu woon ci woor keraajuma te it noonu lañ ñu ko jotalaatee ndax ñooñ duñ ay jàmbur su ñun comme ni ko Cheikh Ndiaye waxee duñ ay ñu ñuy laaj ci fan lañ dëkk ñuñ xam lañ ñu xam ñu daal di woor ak ñoom fas yéene nañ it wori nañ wooree woon ndax ñooñu ko waxoon ñu gëm ko woor ñooñu ko waxaat ñu gëm ko wori loolu mooy kàddu leeral yi nga xam ne dañ ne woon dañ ko yónnee ci mbokk yi nga xam ne ñu ngi ma doon woo di ci laaj sama xalaat jërë ngeen jëf